bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy jawharun nafis di téere boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def waaye nag niñ ko waxe woon rek fekk muy téere boo xam ne amoon na fi nga xam ne moom daf koo jël rek daal di koy way moo nekkoon laxdar yu boobu ngeen gën a miin moom la way gën cee def ak jàppandal ak leeral ñu toll ci suñu dars ñaareel bi muy awalu ma awjabahu rrahmaanu qataan ala almukallafi al imaanu sumata maarifatu ma yuslihu bi faraid al ayni jamian fantabih ka xukmi sawmin wa taharatin salaat fardan wa naflan wa ka xajjin wa zakat wax na dëgg mu ne awalu ma aji njëkki la nga xam ne aw jëbahu waral na ko arrahmaanu yàlla mi rahmaan qataan ci lu dog xalal mukallafi ci muskallaf al imaanu mooy gëm yàlla nee na sun boroom subhaanahu wa taala li nga xam ne moom la njëkk togg doomu aadama ci ginnaaw bu ràññee nee na mooy mu wéral ak ngëmam ci digganteem ak boroomam maanaam daal doomu aadama li njëkk gàlle ci aw loosam daal mooy gëm yàlla kon nit ki boo xamee rek ba amul ràññee rek lañu war a njëkk a def ci moom mooy imaan xamal ko ne yàlla ku am la tey dafa joxe ay ndigal xam la it ay tere yuñ war a moytandiku am lum ñu dig ci jëfe ay ndigalam tëkkoo ñu itam ci ay tereem su ko defee kooku daal di xam fi muy teg tànkam kon doomu aadama li njëkk gàll ci loosu mooy gëm yàlla awaluma aji njëkk la nga xam ne aw jëbahoo waral na ko arrahmaanu yàlla xataan ci lu dog alal mukallaf ci muskallaf te muskallaf mooy ko dem ba xam-xàmme kàllafe goo xam ne lépp lu yàlla tegoon ndeyam ak baayam rek daldi na ko koy teg danañ wax mooy ko am juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett wala koo xam ne am na kawari poqtaan wala kawari naq wala mu gis mandi bu fekkee góor la wala bu dee jigéenam mu gis li ñuy wax mbërëg règle yooyu yëpp mandarga la yu wane ne nit ki kàllafe na kàllafe koo xam ne lépp lu yàlla gàll ndeyam ak baayam rek daal dina ko koy gàll foofu nag nee na ku fa toll lañ njëkk yittiwoo ci moom daal nee na mooy mu wéral ak ngëmam ci suñu borom subhaanahu wa taala moo tax kon nit du judd ci biiri jullit rek daa di xam-xàmme fekk ndeyam ak baayam di ay jullit rek maa di wéy ci loola rek di dox di dem te du ci am ak ràññee maanaam li ma bëgg wax mooy doo judd ci lislaam rek tax nga daal di wéy noonu déedéet du tee boo demee ba xam-xàmme rek dangaa war a gëstu lislaam ji nga fekk sa ndey ak sa baay lum doon ndax mooy li yàlla tànn dëgg-dëgg wala déet su ko defee ab jullit nag moom bu consulté borom xam-xam yi rek laaj leen buñ ko xamalee lislaam dana fekk lislaam mooy diini ji nga xam ne moom la suñu borom tànn wax ne inna diina inda allahi l islaam su ko defee mu xam ne lii mu fekk ndeyam ak baayam mooy li wér te itam ci la war a téye bu wér a wér waaye rek du ceegu day màgg ci dara rek daal di cee wéy noonu dem loolu ña nga xam ne dañoo doon laneen te def noonu dañoo ne ca lañ ne rek tax na loolu mënuñ caa gindiku ña nga xam ne ay majuus lañ dañoo judd fekk seen ndey ak seen baay ñu nekk ay majuus jéemuñu gëstu dara ci wàllu mbir yooyu daal di wéy ci loola rek ñoom it dañoo doon loola rek ñu fekk seeni mbokk ñu nekk ay yahud ba ñu nekk nasaraan it bañ nee ba xam-xàmme daal di rafetlu rek la seeni baay nekk ne inna wajadna abana topp loola ñoom it dañuy des di doon loola rek kon nit ki moom saa bu demee xam-xàmme rek faaw mu war a gëstu lim nekk mooy lan soo defee kon muskàllaf mu nekk rek bu demee ba xam-xàmme ràññet daal na xam ne la yàlla njëkk soxla ci moom mooy gëm yàlla su ko defee kon ku mën a doon rek lam fekk ndeyam ak baayam bu ràññee war naa jéem a xam loola lan la su ko defee ginnaaw gëm yàlla nag la ca topp mooy summata maarifatuma topp mu sàkkoo xam la nga xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ci moom faraidal ayni faratay jëmmam jamihan boole seen fanta bi yeewul ne ginnaaw gëm yàlla nag
la ca topp mooy jéem a xam nag digali suñ borom yi subhanahu wa taala lu ci nekk nan lañ ko diglee ndax jullit bi bu gëmee yàlla it day fekk yàlla jox ko ay ndigal jox ko itam ay tere dafay fekk ay ndigal ak i tere su ko defee ndigal yooyu nag day laaj mu xam lu ci nekk nuñ koy defee bu dee julli mu xam wan waxtu la nuñ koy defee lu koy yàq lu koy defar su dee lu mel ne aj màkka mu xam wan waxtu la fuñ koy defee lu koy yàq lu koy defar bu dee azaka noonu ba ci ponkel islaam yépp mat kon nee na ginnaaw gëm yàlla la ca topp mooy mboolem ponkel islaam yi lu ci nekk mu yitte woo xam nan lañ koy defee ndax loolu mooy tax jëf ji yiwén bu ko jëfee suñ borom nangul ko moo tax ma ne sumata maarifatuma topp nag mu sàkkoo xam la nga xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ci moom faraidal ayni faratay jëmmam jëmmihan boole seen fanta bi yeewul su dee faraidal ayni nag faratay jëmm mooy yoo xam ne kenn mënu ko def yóbbaale la yow rek yaa ko mën a defal sa bopp door koo mën a am lu mel ne julli kenn mënta julliwaaleel la faaw rek nga julli lu mel ne koor itam kenn mënta woor rek daal di lay yóbbaale ci kooram faaw nga woor loolu mooy faratay jëmm mooy daa am yoo xam ne yow rek yaa ko mën a defal sa bopp lañ la ci mën a dimbalee rek mooy wan la niñ koy defee waaye jëmmi jëf ji moom yow rek yaa koy mën a defal sa bopp li mu wax tam am na solo ndax fi mu ne bu fekkoon ne tey dañoo xëy nii ci waxtu wii am koo xam ne nekkutul ab jullit daal di tuub dugg ci lislaam bu doon waxtu yi ñu toll muy 9h wala 10h tisbaar ji ci suñ kanam li muy jege-jege su egsee daf koy war comme ni mu war a jullit ñëpp mu war koo julli kon da ngay daal di xam ne diggante bi moom dara waru fee nekk yitteem lu dul jéem a xam man ndox moo mën a laab ak nuñ cey laabe ak boo laabee nu ñuy jullee ak bu yàqoo lu koy defar moo tax ma ne la ko nit ki ginnaaw bu gëmee rek kon loolu moo tax ñu ne bu gëmee rek la daal di war ci moom rek mooy daal di xam ndigali suñ borom yi leen lu ci nekk nuñ koy defee ndax lu egsi ci moom rek fekk mu xam la ca war moo tax mu nekk xukk mi saw mi ndiki àtteb koor mu daal di xam koor ban jamono la ak nuñ koy defee wa taharatin ak lu mel ne laab mu xam sax njëkk man ndox moo mën a laab ak itam nuñ cey laabe salaatun ak li nga xam ne mooy julli itam mu xam ko fardan moo xam jullik farata wa naflan wala jullik naafile waka xajjin ak ki lu mel ne aj mu xam aj màkk ban jamono la ak fuñ koy defee ak nuñ koy defee wa zakaatin ak asaka itam mu xam ci jan alal lañ koy génnee ak wan waxtu lañ ko ciy génnee ak lañu ciy génnee it nu muy toll ak ñoo koy jox kon rek mooy mu daal di xam ndigali yàlla yi suma ginnaaw bi it alayhi day war ci moom ay yu xaafisa mu mooy tutiku mooy mu wattonteeg ala udud rabbil arshi ci daytali borom aras jàlla màgg na waa alaata kawe na nee na ginnaaw bu gëmee yàlla te xam lu ndigali suñ borom yi lu ci nekk nuñ koy defee bokk na ca la nga xam ne day war ci moom nee na moom sàmmonteeg ndigali suñ borom yi waaye itam mu sàmmonteeg ala udud rabbil arshi ci daytali borom aras xudut mooy lenn lu ci nekk fala ci suñ borom yamloo alquran léeg-léeg lu ci bari bu waxee leen lu yàlla digle danga dégg mu ne tilka xududullahi loolu nag mooy limite yi nga xam ne foofu leen suñ borom yamloo ne bu leen jéggi li jàll ci lële wa man yataadda xududullahi nag faqad zalama nafsa maanaam ku jéggi fala yàlla yamloo jàll nag ci leneen loo fa dajal rek yaa tooñ sa bopp kon xudut mooy leen lu ci ne nga yem ci fala ci suñ borom yamloo ab jullit suñ borom bindu ko rek boyal ko ci kaw suuf lu ko neex def lu ko neex wax fu ko neex dem déedéet leen lu ci ne am na loo ca sañ am loo ca sañul du lu la neex rek nga daal di koy lekk wala nga daal di koy naan la nga sañ a lekk baa nga sañ koo naan mooy la nga xam ne dagan na mooy lislaam jox na la sañ-sañ ci nga mën koo jëfandikoo waaye itam lew na nag mooy yow yaa ko moom sa ala la kon gis nga ne du lu la neex rek lekk kon la dëgganut ak la lewut loolu suñoo koo jëfandikoo ndaka noonu itam du ceeginu lu la neex rek daal di wax ci sa làmmiñ dañ laa wax loolu baax tere la ngay wax ab safaan
du lu la neexit daal di jëf ndax dañ laa jëfloo jëf ju baax tere la jëf ab safaan kon doomu aadama surtout ab jullit amul liberté bu yaatu ci boppam ci lu ko neex def ba fu ko neex dem leen lu ci nekk rek am na xudut am na fu mu yem fu ne la lii kat bu ko jéggi jàll ci lale mu ne kon nag day war ci jullit bi mu sàmmonteeg limite yooyu ko suñ borom di yamloo mu bañ koo jéggi jàll ca la nga xam ne amu ci ndigal mooy suma alayhi topp war na ci moom an yu xaafisa ci mu sàmm mu wattu ala ududi rabbil ars ci daytali borom aras jàlla màgg na wa alaata kawe na loolu nag nee na wa yaqifu mooy mu taxaw rek inda amrihi fa ay ndigalam ci di ko jëfe wa nahyi ak i tereem ci di ko moytandiku te ne loolu mooy mu taxaw temm ci ndigali yàlla yi di ko def nañu ko digale te jëm yàlla rek tax tere yi itam mu di ko moytandiku bu baax te jëm yàlla rek tax wa bokk na ca lay war ci moom ay yettu ba muy tuub kulla xiinin bépp jamono bokk na li war ci ab jullit jamono bu nekk rek muy tuubal boroomam muy tuub dellu ci sun boroom subhanahu wa taala te xam ne yàlla tawwaabu rahim la moom boo tuubee dina la jéggal te it ko am yërmande la mu'tarifun mooy mbir muy aji reconnaître ay bàkkaaram mu'tarif mooy nga nangu ne yow yaa ngi def lu la sa boroom santul wala yaa ngi koy wax ndax xam sag matadi ba jamono bu nekk ngay tuub di dell ci yàlla xam ne doomu aadama moom moo matul li ngay def ci bàkkaar ci li nga xam li nga xamul daf koo gën a bari li nga xam ne yaa ngi koy def ci bàkkaar ci loo xam la nga xamul sax a ko gën a bari kon foo toll rek dee tuubal sa borom moo tax ma ne jamono bu nekk rek añ yëttoo ba muy tuub ku la xiinin jépp jamono mu'tarif mbir muy aji nangu ne defkatu bàkkaar la tuub gi nag neen li rabbihi jëme ko ci boroomam subhanahu tudd na ak sellam nee na mu tuubal yàlla min qabli an yakuna njëkk muy nekk moom yàlla saaqitan di aji sàññe xalihi ci moom fi zamani ci jamono nee na njëkk meerum yàlla di wàcc ci kawam daal nay teel di tuub bala ko suñ boroom sàññe mooy yàlla ŋàññi ko wàcce ci kawam loo xam ne du ko gënal kon foo toll rek nee na del tuub balay gaafu bàkkaar ba wàcc ci sa kaw waaye su fekkee da nga def bàkkaar tuuboo ba gaafu bàkkaar ba dikkal la daanaka tuub ga daf dul bareeti njariñ kon tuub da ngay tuub ba nga moyen te dara xewagut su la suñ boroom jéggalee rek loola ñu daal di koy supprimer mu nekk haba an mansour bañete wàcc ci sa kaw kon nee na jamono bu nekk itam nee na muy tuub loolu tuub moom mooy ngànnaayal jullit daf koy war a ngànnaayoo jamono bu nekk warta tàqalikook moom ndax matati doomu aadama moom moo tax kon nee na wa yaqifu mu taxaw inda amrihi fa ay ndigalam wa nahyihi ak i tereem wa an yatuuba ak muy tuub kulla xiinin ci jëpp jamono mu'tarifun tamit aji nangu ne defkatu bàkkaar la tuub ga it mu jëmee ko li rabbihi ñeel boroomam subhanahu tudd na ak sellam nee na mu tuub nag min qabli an yakuna njëkk muy nekk saaqitan di sàññi alayhi ci moom fi zamani ci jamono mu tuub njëkk merum yàlla di ko dikkal muy wax nag ni tuub dafa am ay sart sëriñ bi di leeral sart yi ne wa min shurutiha bokk na ci ay sartam moom tuub nadaamatun rëccu mooy am ak rëccu alaamaa ca la nga xam ne faatuhu faat na ko minal maasi ci ay moy musjala ci joyal mooy yum mën a doon nee na tuub am nay sart waaye bokk na ci sarti tuub nag mu am ak rëccu ci bàkkaar booba nga xam ne def na ko na ko rëccu mooy na ko naqare ci boppam moo tax nadaamatun rëccu alaama faatuhu ca la ko faat minal maasi ci ay moy musjala ci joyal mooy yum mën a doon rek wa bokk na ci sarti tuub niyatun yéene fii ma ca la nga xam ne baqiya des na minal umri ci dund ga adama awdihi ak ñàkka delloom li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yaduru day lor bokk na ci sarti tuub nee na nag mu yéene nag li des ci dundam dootu ci dellu mukk ci bàkkaar yooyu nga xam ne daf koy lor nga xam ne loolu mooy yéeneem donte ko sax xañ na saytaane man ma ne na ko ba mu dellu defaat bàkkaar it mu tuubaat rek waaye liy yéene moom mooy fas na yéene dootu ci dellu mukk te di ko tey wa bokk na ci sarti tuub añ yàkkoona mu nekk itam taarikal isyaani di aji bàyyi mooy googee muy def inkaan dem nekkoon na ancien di aji mooy bilaa tawaane ci lu dul yeexe nee na bokk na ci sarti tuub nag nee na bàkkaar bi ngay tuub danga koy daal di bàyyi
wa an yakuna taarikal isyaani in kaana asiyan bila tawaani. moo tax ñetti sart yi mu indi ne mooy sarti tuub yoo am solo la te mënu cee ñàkk. bi ci njëkk an nadaamatu mooy rëccu li nga def mu naqari la. li ci topp mooy an niyatu fi ma baqi min al umri adama awdihi li kulli ma yadur mooy muy yéene nag fas yéene li des ci dundam dootu ko defaat mukk te di ko tey. bi ko ñetteel mooy mu bàyyi ko itam fa saasa taarikal isyaan. moo tax mag ñi dañ ko daan misaal ci ku joggi aw xal. ki joggi xal ñett yi yépp daf ciy feeñ. bi njëkk mooy day daal di teggi tànkam ci xal wi. xal ma ba nga ci jógee ba mu lakk la rek la nga njëkk def mooy daal di wadd teggi sa tànk. loolu mooy wa an yakuna taarikal isyaani mooy mu daal di bàyyi may gi fa saasa in kaana asiyan bila tawaani su fekkee doon na def mooy googu te bañ koo yeexe. loolu mooy teggi nga teggi sa tànk ci xal wi bi ginnaaw bi nga ci jógee. xal wi itam xam nga bi nga teggee sa tànk fi ne daal di ngay nag maanaam rëccu nag loo doon xoole ba jógew xal. loolu mooy lim ne nadaamatun ala ma faatuhu min al maasi mu rëccu la ko faat ci ay mooy yàlla yum jot a def. loolu mooy rëccu gi nga rëccu li nga tëñëx tëñëxe ba jóge xal wi te gisoo ko. bi ci des nag mooy fas yéene dootoo jógew xal mukk te di ko tey. loolu mooy lim ne wa niyatun fi ma baqi min al umr adama awdihi li kulli ma yadur mu yéene nag fas yéene li des ci dundam dootu ci delluwaat ci mooy googu te di ko tey. moo tax kon ñu misaal tuub ci jógew xal danga daal di teggi sa tànk ci xal wi rëccu loo doon xoole ba jógi ko fas yéene dootoo ko jógi te di ko tey. loolu nag képp koo xam ne tuub na bàkkaar te tuub ga yi daje ci rek wax nañ ne suñ boroom jéggal na ko. donte ko bàkkaar bi mën nga ko def ñetti yoon ba ñeent ci bisit waaye bu ci nekk tuub nga tuub gu sell gu mel nii rek yàlla jéggal la ko. ndax doomu aadama moom moo matul mënu ne doo def bàkkaar waaye nag du doon lu la neex loo xam ne yaay coobarewu dal ci dooley seytaane rek lay doon te saa bu dikkee itam nga roon war rek sa borom tuub jéggalu wan ko ne yow yaa matul. kon loolu mooy sarti tuub. mu ne walaa lahu di ko ñeel taaxiirun ak yeexa tuub aw tasabur wala ak muñaniku. tasabur mooy néggandiku li tawbatin ñeel tuub ga. wala yaqulu bu mu wax naan rek aspiru damay muñ mooy damay xaar xatta hadaani ba mu gindima saaxibul xufraani boroom njéggali muy sun boroom. sëriñ bi nee na defkatu bàkkaar boobu nee na bu mu yéex a tuub. wala lahu taaxirun tuub gi nee na bu mu ko yeexe ndax xamul kañ la ko faatuy dikkal. aw tasaburun wala muy muñandiku di néggandiku li tawbatin ñeel ak tuub bu mu ko yeexe bu mu ci néggandiku lenn. wala yaqulu bu mu ne waxit naan asbiru damay xaar rek damay muñ xatta hadaani ba gindi ma saaxibul xufraan déedéet. nee na bu mu doon koo xam ne dinaa naa toog rek yàlla moom bu ko neexee rek ma jub maa ngi toog daal xaar gindik suñ borom maa ngi xaar ba yàlla gindil ma boppam rek déedéet. suñ borom santaanewul loolu. lim santaane mooy nga def effort yow ci sa bopp mooy def effort mooy nga jéem sabablu su ko defee ndimbalal yàlla fekk la ci sabablu googu ngay def. ñoom wala zina tadaw saadahum hudan la alquran wax. wala zina tadaw mooy ñi nga xam ne ñi ngi def effort di jéem a joyantiku di jëm ci njub ñooñu la ne saadahum hudan naa leen doole njub bañ mën a tege ci yoon. kon faaw nga góorgóorlu waaye doo bàyyindiku rek ne bu neexee yàlla ma baax kon naa xaar rek yàlla bu ko soobee baaxal ma déedéet. suñ bi nee na fa inna zandaka li alaamatul xislaani màndargam géccite rek la. suñ tuwaa ne loolu màndargam nara bon rek la. fa inna zandaka li alaamatul xislaani mooy màndargam géccite. maa shaqaawate ànd ak texee di waray nal xal bi ak tirub xol mooy xol bu tilim. nee na yi moom ku koy def toog rek jéemoo benn effort nag da ngay xaar rek jubug yàlla ku nar a texee di rek moo koy def ak koo xam ne xolam dafa yàqu. daane inni ndaka man sëriñ bi nag a'uzu maa ngi muslu min huma ci ñaar yooyu muy ashaqaawa ak texee di ak xol bu yàqu maa ngi koy muslu béréb bi ci sama borom. ne man nag maa ngi sàkku ci sama borom musal ma ci loolu yàlla nañu ci yàlla musal kon ñun ñëpp rek. kon daal nee na moom wala lahu taxirun aw tasaburun bu mu néggandiku mukk di yeexatuub. wala yaqulu asbiru xatta hadaani saaxibul xufraan bu mu ne mukk damay xaar ba yàlla baaxal ma te fekk jéemul
fa inna sa alaamatul xislaani sëñ bi nee na mandargam géccit rek la maa shaqawati waraynil qalbi inni auzu minhuma bi rabbi insha allahu taala buñ ci del siwaatee rek gën koo topp baax a baax